asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waa daara Nuuru daal maa ngi leen nuyu bu baax a baax su ngeen ndokkeel bu baax su ngeen balu xàq yi ci géej gi mbokk mi wax dafay laaj nag ci asaka nit ki ñu wax ne ñi nga xam ne yaa leen war a dundal yeyoowun sa asaka waruñ koo lekk ñu wax soxlaa xam kon ñi nga war a dundal ñan la ñi nga war a dundal ñi ci jiitu mooy say waajur bu fekkee dañoo amut ñaari waajur bu fekkee dañoo nekk ñaar ay faqiir seen dund yow la war kon boobaa yeewun asaka ndax la war mooy nga taxawu leen ba tax duñ nekk ay faqiir ba yeeyoo asaka ñaari waajur amma buñ woomalee nag am alal ne yow mën a dundal seen bopp ba seen dund wàcc na la naka noonu bàyyi bu fekkee it da yurut soxna ba noppi di ko ñàkk yow la war nga takkal ko soxna yow la war ngay dundal soxna soxna sax bu yeeyoo ab liggéeykat yow la war nga wut ko di ko dundal teg ci kon ñooñu ba tey doo jox asaka ndax seen dund yow la war naka noonu doom ji nga jur dundam yow la war kon doo ko jox asaka bu dee góor a li feeg matu mu kàllaf dundi bu wàccu la bu matee mu kàllaf nag ba noppi amul benn ngant bu ko tee wuti boobaa dundam wàcc na la ngant ne nag bokk na ci lu mel ne ak wéradi yaram gu tax munta fàggu ko mu doon ab laago wala yu mel noonu wala wéradi xel yooyu ngant la amma sàkku xam-xam ndax ngant loolu ngant borom xam wax nañ ciy wax bu fekkee mat na mu kàlla ba noppi di sàkku xam dundam wàcc na la ndax sàkku xam du ngànt war naa mën a boole liggéey ak di jàng waaye daal ñu xam ne rek doom ju góor dundam baayam la war li feeg matagul mu kàlla bu matee mu kàlla te mun ngànt dund bu wàcc na baay ba naka noonu doom jigéen dundam yow la war li feeg amul borom kër ba borom këram wéet ak moom dund ba du la wàcc matee mu kàlla fa amul borom kër dund wàcc la wala am na borom kër waaye joxugoo ko borom kër yaa ko téye dund bu wàcc gu la ba tey fekkee nag jox ko borom kër borom ko wéetu gut ak moom waaye la teem wéetu moom ci moom la moom mooy nañ ma bàyyil ba mu ñëw sama kër wala nangam boobaa dund wàcc na la yow baay bi war borom kër ba waaye li feeg daal demagul kër te la ko tee dem kër du ci borom këram boobaa dund bu wàcc gu la kon kooku war ko jaxase ka leen toll ni mooy sa soxna sa bopp dundam yow la war donte am na alal kooku kon waru ko jox asaka mooy itam soxna donte am na alal sax ab dundam yow góor gi la war ñii ñooy ñi nga xamee ne fuqaha yi def nañ ijma maanaam ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne kenn du leen jox asaka ndax da nga leen war a dundal yow léegi nag yeneen jege ñaar yi ci des comme te lu mel ne sa nijaay wala sa rakki yaay muy tànta wala sa rakki baay ci góor muy bàjjen wala sa rakki ci jigéen muy bàjjen wala sa rakki baay ci góor muy ay sa baay tax ñooñu ñëpp ay jege ñaar la waaye duñ jege ñaar yu la seenu dund war kon boo joxe asaka dagan na ñoom ñu lekk ko wax nañ sax mooy ñu gën ndax ñun daa waxoon ne as-sadaqatu ala al-miskini sadaqa wa ala dir rahimi isnatan sadaqatun wasila ci xadis bu wér mu wax ne jox asaka wala sarax sax ku ñàkk sarax la waaye sarax sab jege ñaara nag sarax la ak jokk bokk moo tax ñu gën a taamu jox ko ñooñu même sa mag sax bu fekkee daa mag yi nga bokkal ndey ak baay dundam waru la bu dee day ko ñàkk nga jox ko asaka moo gën nga jox ko keneen ndax loolu falil waalidayni wal aqrabiin nga xam waxoon sax qul maa anfaqtum min xayrin falil waalidayni wal aqrabiin kon jege ñaare boo xam ne daal dundam waru la nga jox ko asaka tam doon ku ko yaayoo moo gën a yàlla sax nga jox ko jàmbur ndax boo ko joxee jàmbur bi asaka kese la boo ko joxee mbokk mi nag day doon asaka ak jox ko bokk loolu ñaari tiyaaba la kon ñooñu xëy seenu dund yow la war keneen ki dundub nit war dund nit loolu dañ ko tul jàngi téere waaye nekkatul léegi muy li ñax jaam ku ko am yaa ko war a dundal mel noonu naka noonu ñi yeneen ñi xam duñ nit sax te dund war la mooy seen dabba lu mel ne dabba war waay fi ne war waay ku ko am muy ak jur wala lu mel ne fas wala mbaam wala nag wala yooyu daal ku leen am ba tey seenub dund yow la war du caagee da ngay bërgal rek mu dem ci ñax ma noonu boo loolu amee sa tawfeex la waaye bu loo amu tamit yaa war a def say pexe bi mën a dund ci lislaam boo leen munta dundal dañ koy jaay force jox la njëgg waaw waaye dañ koy jaay ku leen mën a dundal moom même jaam yi noonu daan demee wala taala anam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk mi xam dafay laaj julli bu fekkee sàppi su njëkk si daa fees sàppees ñaareel sa cay topp fu ñu koy sose sàppees ñaareel ci digg bi lañ koy tàmbalee fi tolloo digg ginnaaw imaam même sàppe si njëkk sax foofu lañ koy sose ndax bu dee ñaari nit ay julli kenn ak imaamam kooku day féete imaamam ci côté ndeyjoor bi te cati baaraamam tolloog ndëgg tos sama imaam nga imaam a koy jiital te ne benn ndëggu ñu taxaw noonu bu fekkee nag ñett la ñuy julli kenn ki imaam ñaar ñi di alhamdulillahi rabbil alamin kenn ki imaam ñaar ñi di imaam moom boobaa imaam day taxaw ci kanam ñaar ñi taxaw ci ginnaaw ñi taxaw ci ginnaaw sopp nañ seen ñaari mbagg yi comme seen ñaari mbagg yi fi mu sësaloo
tolloog digg ginnaaw imaam gi bu ko defee ku duggati ci jàkka ji di julli nga seet wet gi gën a sori nga taxaw fa maanaam nga dem ca wet gële wetu ki féete ndeyjoor imaam bu keneen dikkee da taxaw féete càmmoñ bu keneen dikkee taxaw féete ndeyjoor keneen taxaw féete càmmoñ ngay sàppe yi ñaari wet yi ñooy feesandoo loolu ñu tàmbaloo bu soo sàppe feesee it sos ñetteel si noonu lañ koy sose ñaar ñu dikk dañuy taxaw ci digg fi tolloo digg sàppe si leen jiitu te mooy fa tolloo digg ginnaaw ak imaam sosoloo waat noonu lañ koy defee ba sàppe fees waaye di su ko tàmbalee ko ndeyjoor di su tàmbalee ko càmmoñ jubal sàppe nag ak sàkk furja mooy diggante yi ci am loolu xam naa wut nañ ci ñaari xaaj yéen bi daa wax ne aqimu safa fa inna iqamata safi min xusni salaa feneen mu ne min itmaami salaa na ngeen di jubal seen sàppe yi tey fexe ba bu leen di am ay distance na ngeen sësaloo kebaloo seen tànk ak tànk mbagg ak mbagg bu ko defee loola day mottali julli gi ñee da koy rafetal julli gi loolu nag onamaa wax nañ ne amru yooyu ndigal yooyu jóge foofu li not bi la maanaam dañ koo sopp wala muy sunna waaye nag warugaru imaam la war balaa kàbbar mu toppatoo sàpp yi ba mu jub bu ñu xam ba pare diggante si bu taxaw loolu dara ñëw ci dañ ko koy jéggal mu taxaw toppatoo sàpp ba mu jub mu soog a kàbbar am nag ci xondamaa yi lenn ci muhaddis yi wax ne bu sàppe yi tegaloowut jubut wala sësaloowun am ay diggante yoo xam ne keneen nit xaj na ba kenn taxaw fa waa julli gi baaxul waaye du mësabu jumhur normal dañu jàpp mooy loolu day rafetal julli gi di ko taaral rek waaye nag du yàq dara ci julli gi waaye la gën mooy mu tegaloo ndax yonent bi da ko daan saytu boppam di ko toppatoo wax ko ba tàyyi bu ko defee furja boo amit nit ki may diggante bu nekk ci diggante ñaar nit xaj te kenn taxaw fa nga dem taxaw fa yow na nit dum dugg fa taxaw bañ ko bàyyi noonu daana wax ne sax diggante yooyu taxawaayu seytaan ne julli gi kon santaay na ko ba tàyyi bu ko defee kon li ñu jàpp mooy loola sunna la wala man duub la waaye du waajib ci giseenu jumhur wala yëpp ci borom xam-xam yi lenn ci ñoom nag nee naan waajib la ndax amru yi ci dikk xaddis yi ci ñëw yëpp farata lañ koy jàppe dina wax ne suddul xalal ba tey ne na ngeen sakk espace yi bu diggante kenn ak kenn ñàkk sësaloo waaye waxul nag mu doon sësaloo go xam ne dañuy tàncante ba am ñoo xam ne sax faaw ñu xaw a génn tuuti jëm kanam wala jëm ginnaaw doy bëggul ko danañ sësaloo bu yam rek ba kenn du xatal sa morom ci nam war a du koy ak ci nam war a si joote waaye bëggul daal ñuy soreetu mooy espace waaye fa ñuy sosi sàppe sa mooy fi waxtaan ci digg ginnaaw bi rek wala taala aham bis waaw kay bu fekkee laaj bi ci topp nag mu wax la dafay laaj ba xam ñi nga xamee ne dañuy génne seen asaka te duñ ko def ci at mi dañ koy def par 6 mois ndax dañ cee xam genn wut ci borom xam-xam loolu bu dee man xawma ci wuute wax dëgg maanaam xawma benn borom xam-xam bu daganal loolu xawma ko li ñu wax daal mooy ndax dagan na nit ki joxe asaka laata heure bi nga ko daan joxe jot ngir ngir jéeye comme li fi amoon ci ginnaaw ci corona yi ñu doon wax nga xam ne agniya yi mooy way woomal yi war a joxe asaka sax ñu ngi lor waxuma la fuqaraa yi nga ne man day weeru tamxarit bii di ñëw ci la sama alal di am at ci laa war a joxe asaka àggagun ca nag dese na ñeenti weer ba juróomi weer waaye yëg naa ne fii nit ñaa ngi ci jéyee dund manqué na nit ñaa ngi dund lu métti nangam nga ne kon naa jiital ngir loolu daal moom am na ñu wax ne loolu dagan na waaye am maa dara xewul nga am sa coobar boobu def sax 6 mois nga joxe asaka loolu moom xawma ci onomaa yi kun wax ne nee na loola dagan na gisuma ko jiital gi dagan na ci mazhab Maalik waaye ci ñaari weer gën jaa bari comme tey nga ne asaka ji day weeru tamxarit laa ko war a joxe waaye weeru tabaski weeru diggi nga daal di ko ci joxe ngir jiital te benn lor wërlu ko loo ba tey ci mazhab bi neen dagan na waaye jiital gi lu ëpp daal wala joxe ko te waxtoom xaaju ko te jot daal lor daal xam naa ne bu amee am na ci onomaa ñoo loolu dafa dagan boobaa waaye bu dul loolu nag xawma ko ci li ëpp solo nag mooy ak jaamu yàlla nit ki di ko def ci waxtoom waxtu ñu ko sàkkal nga di ko ci def mooy li gën daal amma bu fekkee loolu am na sadaxatu tatawu lañ koy jàppe rek coobare waaw coobare boobu lañ koy jàppe am na ko mas a wax dama xamatul teewlootu man wax ji dëgg maa ngi ko xaw a germati sama xel daa waaye teewlootu ma nax si bi yax bi nu demeti ba xam ci jamonoy saxaaba yi la ci xulafa yi wala jamono yonent bi ku dikk wane na daa am loo xam ne da cee bëgg di dafa mat loolu daal mat ñu digal ko muy joxe sadaxatu tatawu tey joxe asaka ji bu egsee loolu nag mooy li gën a yarmaana def chaque année daal nga joxe sa asaka léegi nag du tee nag nga ne chaque 6 mois wala chaque 5 mois wala 7 mois danaa joxe nangam loo xam ne coobare wu ci jublu wala taala axam bi sawab waaye am maa nag xam ci xondamaa yi mag yi ay may ko saxal ne asaka mën nga tënk di ko joxe par juróom-benn loolu moom dajiwu maag moom loolu taala axam bi sawab waaw kay mbokk wax na dafay laaj nag mooy dafa dégg ci benn vocal wala benn audio am ta kuy wax ne nit bu faatoo nga di ko jàngal alquran du àgg du jot ca tiyaaba yi loolu du ko jëriñ dara loolu wax ju yàqu la ci niñ ko mën a waxee donte nag yàgg na wala sax safur la tuur nañ baat bi ci ne wax ju yàqu la ndax waxi borom xam yu mag la waaye daal
li gën a lëng daal mooy day àgg waaw ndax hadiya la rek hadiyatu sawaab waaye sartum nag mu ne yàlla ñoo ngi ñaan tuyaaba ji ñi jëlee ci lii nga defal ñu ko hadiya ci ruuxul diw sàngam waaw kay boobaa dana am njëriñ te lay àgg yi donte am na ci xolamaa yi mag ñi sax ñu ko daan tere waaye ahadis yi ñu tegtaloo wax nañ ci wax loolu mos nañ cee benn audio yaakaar naa matoon na ñaar fukki minute ak juróom ku ko ci yoraat rek bu ko mënee tàbbal ñëpp boo sawaat ko jëriñoo waaye ji boo xam ne masala wul amutu wuute amut waaye la am solo mooy taxarri arraje maam di dàkk lan moo gën a dëgër ci wax yi waaye masala boo xam ne boo xam ne amuñ ci wuute daanaka bëriwut ne koy dàq dañuy wax rek nit bu faatoo comme yéen tamit waxoon ne ida maatam no aadama inqata amaluhu illa min salaasa wane ne nit bu faatoo jëfam yu baax yëpp day dagg ba mu des ñett yebu li sadaqa jaariya te mooy njariñ loo xam ne danga ko fee bàyyi muy wéy comme tey lu mel ne tabax daara wala tabax jàkka wala defar bënn forage wala tabax hôpital wala tabax marché yëpp yoo xam ne danga ko def daal te muy lu ñuy jariñoo muy wéy te nga def ko ngir jëmm yàlla loolu ñu sadaqa jaariya ba faatoo yiw wa da lay fekk sax naka noonu ayn mun yun tafaxu bi xam-xam boo fi bàyyi it comme téere yoo bind te yëpp nit ñi di ko jariñoo ba tey loolu dafay fekk si néew bi ñetteel mooy waladun saalihun yad'u lahu doom ju baax ju koy ñaanal léegi nag onamaa yenn yi dañoo sukkandiku ci ñetti yonent bi lim kese daal ni waxu fa alxuraan duñ ko xaddiyaal kon lépp lu dul loola rek du àgg waaw waaye hadis bi daa tudd yi rek waaw ndax sarax day àgg donte yooyu tudd na ko feneen luñ saraxel nit ki waaye xoolal baat bi mu ne wala dun saalihun ya doom ju baax ju la ñaan kon doom ju mel ne boo la ñaan ñaan gu ak si kay daa tudd saalih ngir demoon nañ ko gën a yaakaare xeetu hadis bi naka yo tashjih la maanaam yéen tudd ci doon soññee ngir bëgg nit ñi farlu ci def bu baax yooyu nag boobaa kon alfaxas yi mu tudd mën naa am ñàkk ma fum boo xam ne ñaan lam jamtaru la ca des du jàll déedéet yooyu daal tontu na tontu yu gën a kii waaye ci gàttal rek ci tënk mooy nga xam ne nit jëpp jëf ju baax ju mu def joxe dañ ci am tuyaaba mu ñaan yàlla tuyaaba ji mu doon hadiya ci ruuxul bi sàngam yërmande yàlla mën na ko àggale ci moom incha allahu taala wallahu taala ahlam bi sawaab am na xam naa ko ci teewaay audio boobu rek nga mën koo dugal ñëpp maase ko jëriñoo incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. boo ko waxee dafay laaj nag ki nga xamee ne borom barab bu ñuy jaayee comme boutique tey borom def ci marchandise ne diw sàngam kaay di ma jaayal fii noppi tegal la ay prix ne lii ak lii laay jaayee lay jar junni nga teg coow ñaata ba jaayee ko 6000 ndax loolu dagan na ak boo xam ndax 1000 francs dagan na coow nga lekk comme déet waaw loolu bu fekkee moom mi ngi ko siqal xam na ne noonu lay demee xam na ne nu ngay liggéeyee nga demee na la 5000 laaj soxla boo ko jaayee 6000 yaa ko moom wala waxante wu leen noonu waaye xam nga ne xam na ko xam na ko loolu boo dagan na ndax noppi ci loo xam isni la as-sukuutu iznin amma fekkee nag xamewu ko noonu moom dalaa batt la muy jaay rek yow nga jeeti kanta di jaay lu ëpp boobaa dañu bokk ci inter ndax li ñuy wax ne at tasarruf bi milkiyatil xayri doona iznihi mamnu moomeelu jàmbur nga cay jariñu ci anam gum yëgul wala anam gum lu joxul loolu dañ koy tere donte am na ñoo xam ne nag ñuy wax ne jariñoo moomeelu jàmbur ba lañ koy tere mooy goo xam ne na nga koy jariñoo da koy lor moom waaye fekkee du ko lor boobaa naa dagante am lu ñu wax loolu waaye li ngay dëppoo ko warax daal surtout ci wàllu alal rek ba bu muhaamalaat donte al asl fil muhaamala mooy al ibaaha waaye li ngay dëppoo ko sàmm daal mooy nga jàpp ne at tasarruf bi mulkiyatil xayri mamnuh maanaam soppandiku ci sa coobare bopp ci moomeelu jàmbur nga xam da nga koy jariñu te yëgu ko moom boobaa dañ koy tere waaye fekkee nag xam ne nu ngeen di liggéey ko mu xeetu courtier ngeen ne war a jaay sa kër mbaa sa oto dem ci courtier ne ko 1 million 500 la koy jaay rek dem moom mu jéem a jaay 2 millions jël ca 500 millions loolu baa dagan na wala borom bitig yi noonu waaye fekkee comme dalaa bàttale rek ne xoolal ma sama bitig lii ak lii laa koy jaayee te prix yam doo xit jàpp nañ loolu koy jaay yow nga di ci ko jaay lépp di ko ci jëriñoo moom bu ko xamut rek ci lu ñu tere lay bokk wallahu taala a'lam bis-sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Maamun ok tubaarkàlla laaj bi wax ne rek dafay laaj comme ni ñuy gëstoo ci mbirum soxna kuy bëgg a dugg soxna di ko yërlu xool rawat nañu ko yër ci xeeti araf yi di ko xaaral di wàcceeg yooyu loolu daal ak neen la gën a jege ci sax loolu tal temps bi ay xaraf di ko gis te nag seen naa sax ay bëy duñ ci jiñ ne suñ bee ko def waaye jàpp naa du jëfam loolu laa jàpp ndax yooyu du am mu xaqax moo xam ne maanaam lu wóor luñ teg ci ay pas-pas yu wér yoo xam ne nit war na cee sukkandiku ba tas ab sëy ba bàyyi te loolu lu mat a bàyyi xel la même ca gëstu yu leer yéen di gëstu sax sukkandiku ci yooyu ba
gàllankoor ñaar ñu war a jege cib sëy loolu lu ma tax moytu la ñëw na ci benn xadis bu gudd boo xam ne yénte doon na lim ay mbir yi gën ci mbir ak yées ci mbir wax na ne min afdali shafaat an tashfaha bayna isnayni fi nikah hatta tajmaha baynahuma loolu wax na ko ne bokk na ci intervention yi ci gën intervention boo dox ci diggante ñaar ñi war a dencante ba dajale leen bañ booloo kon wax nit lu tax mu génn ci ngoromam ëpp naa def te buntu boobu it dëgg la nit mën naa lunjutu dara xëy na ci anam goo xam ne lislaam du ca dal ci kawam waaye nag buntu bii du buntu bu war a yaar bu nit di ubbi ndax génn ci luñ la may ba àgg ci luñ la mayut daf cee yomb trop daf cee yomb lool sax li gën rek mooy nit ki di am ak tawakkul ala Allah tabaraka taala donte waxoon nañ fi ba tey loolu jaar na fi ci yeeyoojo ci xadis yu yénte wax ne in kaana fa fil fa fil mar'ati wala fa fil markabi wal maskani wal mar'a wane fekkee gaaf am na ci yett yooyu lay am gaaf ci jigéen wala gaaf ci waruwaay wala gaaf ci kër donte xadis bi ba tey waxoon nañ ci détails yi ci borom xam-xam yi am waaye fekkee sax na ne li njublu ci gaafu jigéen mooy jigéen dana gaafu gi du dëppoog diw sàngam boobu ko takkee lay mën naa am seen diggante loola amit ay wasaa'il yoo xam ne masruuxa la maanaam yoon yoo xam ne nit mën na cee jaar ngir du lu ñutu yooyu xëy na bu ne am na yoo xam ne am na yu nit mën a comme te nit jàng alxuraan rek ngir gëstu yooyu mën na ne waaye la nga jàng ngir gëstu ca ndax war nga caa sukkandiku ba ne baaxul ba yàqub diggante wala déet te la nga gis tege ci kaw gént rek kon daal duñ tëj bunt bi duñ ko ubbi it koo xam ne daal la muy wax jaar na ko ci anam goo xam ne gu lislaam maye la te anam googee doon goo xam ne yaqin la qat'i la maqtu' la mu xabar kooke dara niwu ci insha allahu taala waaye am maa nag tàndale yenn yi rek ci jaar ko ci kay ay gént ak ay xadat ak ay wàcc ay arqaam ak yu mel noonu moom yooyu ëpp na ab julli di sukkandiku bay gàllankoor ab diggante wala mu cay mu tuuti wallahu taala a'lam bis-sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waa kay jërëjëf amin allahumma amin yal nañu yàlla boole gërëm yàlla bu yàlla neenal suñu dara lépp luñ jëf ngi jëme yàlla yal na kaal nangu te teg ca loxo ci barke sëriñ bi waaw teg awalan am nañ ci wax ñoom ulama yi ci ba xam teg ndax dagan la jox jamhiya waaye saxiix mooy dagan na insha allah taala mbooloo moo xam ne dañoo dajaloo def dimanche bu jëkk kenn ku ngay joxe nangam muy nangam ñu jox kenn dagan na amma bu dee liñ jox nag comme tey ki koy dénk am luñ ciy bool loxo dañ ko jox pour moom ko loolu insha allahu taala dagan na la demee ak pay la rek boo ko teg ca tegga demee na ak pay la ci dénk gi mu ko dénk loolu insha allahu taala dagan na ndax lonte bayxul xidmaat mooy ku lay taxawee yenn service nga di ko ca fay loolu dagan na daanaka mooy xeetu transfert d'argent yi lu mel ne ay waree ki weef ak ay mel noonu bu dee yi nga xam ne nit ki cay liggéey daa am lu ko service boobu di fay day mel dañ ko dénk alal di ko partagé wala di ko fay moo tax bu dee ñi nga xam ne ñoo séq teg bi bokk nañ dëppoo ci ne ki koy téye kat danañ koy neexal nangam ndax xëy na mooy soññee mooy def nangam mooy denc mooy kii yëpp incha allah taala dara ñëw ci incha allah taala wallahu taala a'lam bis-sawaab. xam naa ci image bi mën a taxawee suura bi mën a taxawee suura bu mu ci dëgganul moom dana ma xaw a jafe tuuti benn teewul sama xel fii mu ne waaye li ma xam rek da mooy bayxul xidmaat moom ulama dagaral nañ ko bayxul xidmaat nag mooy jaay ay service mooy fukki nit ñi kan ñoo booloo di def dimanche bu jot kenn ku ne joxe 5000 francs ñu boole ko jox diw sàngam bu benn dimanche ñu nottaat jox diw sàngam bu dee bii anam day mel denc amu ci waaye fekkoon dañ ñaan nag dañuy def dañuy teg nangam dimanche bu jot nangam dimanche bu jot ba mat weer ñu soog a jox kenn loolu baa ko koy denc am na sañ-sañ laaj ca ak pay loolu nag fi ma ko teg mooy lu ñëpp bokk ka koy taxawee maanaam lu war ñëpp ka koy taxawee am na sañ-sañ laaj ak pay comme ni nga séen ci jiite ak julli kese jiite ak julli fardul kifaaya la buñ ci jox imam dara newu ci naka noonu nodd fardul kifaaya buñ ci jox imam dara newu ci kon lépp loo xam ne daal fardul kifaaya la mooy ña ko seq ñoo ci tolloo benn wàccuwaay ka volontaire pour féetewoo ko sañ sa laaju pay loolu ñu bàyyi ko xidmaat kon ci anam boobu dagan na incha allah wallahu taala alam bis-sawaab. waaw kay mbokk ma xam dafa laaj yéere fëgg jaay ndax ku ko jël ñun doon ko defa duna déet loolu day war ñu xam fëgg jaay mooy lan ndax yéere fëgg jaay mooy tekki yéere boo xam ne ñeneen dañ ko daa utiliser ñu soog koo jël def ko bal indi di ko jaay
wala mooy yére yu ndaw rek comme ay bu baax dañu xam ba xam ña ko daan sol ma xalil daal ci fiqhul Maalik dañ doon tere moom doon na tere yére yoo xam ne ki koy sol yére suuf la maam lu mel ne tubéy la te ki koy sol du ko julli wala du ko xam ahkaamu tahaara du ko xam ne ñu mooy toosale kooku ay yére moom yére suufam kenn du ci julli waaye bu dee yére kaw mais sooy mën na caa ñàkk si comme ça ab t-shirt wala mbaxana wala ak kaala wala yu mel noonu yooyu bu waa dara ne wu ci am Maodo yoo xam ne fii tolloo ak fa sobe di génne te moom xamul lu ñuy mooy toose ba kon des si julli waxoon nañ laa yusalla bi libaasi kaafirin maanaam yére boo xam ne ab yéefara ko moomoon kenn du ci julli ndax du moytu sàngara dafa koy jëfandikoo te sàngara sobe la ci ñun ñaare it sobe yi génn ci moom mën nay bañ a laabuta waaw moo tax kon li jël fëgg jaay bi ba si àtte wala nga xam baax fan la jógee bu dee ñi ko moom ay jullit la ñoo xam ne ñi ko daan jëfandikoo yére bu mu doon sax du ma ne fëgg jaay rek yére boo xam ne dafa egsi ci yow te nga xam ne jullit la ko moomoon boo xam ne maanaam multasim la kooku tënku ci diine la kooku yére mën nga sol julli lu dul yére fanaanu amma bu dee julli nag boo xam àtte yi laab yeeg yëpp sax waaye yére bu muy fanaanoo suñu koo julli suñu koo sol ci julli lu nga xam ba xam am na subeem déet waaw waaye saa yoo xam ne daal yére moom ci julli la jóge te du yére fanaanu ci ñoom am nga sañ-sañ yu julli ca ngir am xusnu dann ci ne daanañ moytu sobe tey daanañ kii comme ni nga ko jàngi ci fiq rek ñu wax ne boo romboon ci barab boo xam ne ndox dafa jóge tuuru la te ñooy di jullit jàppal ne ndox ma laab na nga dem bu fekkee da ngaa laaj nag ba tey baax na te sopp nañ ko sax nag waaye boo jàppee ndox ma laab ba nga dem it incha allah baax na ndax jullit bu sàggane noonu sobe du ko woyofale noonu waaye fekkee nag fi ndox jóge tuuru la xamoo ba xam ay jullit nag wala déet wala gaa muy ñoo xam ne xam nga ne duñ ay jullit loola bu sa njortu demee ci ne du ndoxum kese rek la war mooy nga laabal ko kon yére bi noonu lay demee rek mi ngay jëlaat fa mu jógee ba xam ay jullit la wala du ay jullit bu dee jullit ndax ñu daan respecté di moytu atte laab yi la wala déet bu fekkee ñu ko daan moytu la nga xool ba ndax yére faran la wala déet waaw xam na tey doxee rek boobaa bu fekkee yéefar la yére ba lëgën mooy nga laabal ko soog caa sol di julli bu dee julli la boo xam ne daw fonk yooyu it nag yére ba lëgën mooy nga laabal ko soog caa julli amma bu fekkee nag jullit la boo xam ne bu amoon ak laab la bu amoon ak tënku la ci diine waaye nag day yére bu ma fanaanoo ba tey mooy tam bu ca julli dañ koy tere waaye fekkee nag ko amu tënku te du yére bu yére fanaanoo rek sañ nga caa julli ngir am rafet njort ne daara mooy sobe wala taala